أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret boo xam ne njëriñ yi foo ko takk rek weesu na ko képp koo xam ne da ngay faral di yaakaar lu bari muy tas secret bi loolu mooy li ko tax a jóg koo xam ne da ngay def loo yaakaar mu tas fexeel nga def lii ci lu gaaw incha allahu rabbi boo ko defee tàggoo ak moom bala ñuy gën a sori ci secret bi yow mi soog a ñëw te duñu topp boo abonné ku nga abonné te partage vidéo bi yow mi bëgg a def lu seet wala li sixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi foo man di nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew foo man di nekk rek boo ñu contacter rek incha allah rabbi dina la defal seetu wala li sixaar gu leer nañ yéen ñi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi groupe bi disponible lan na ku ci bëgg a bokk rek contacter ñu mbokk yi secret bi neen indil tey mooy koo xam ne da ngay yaakaar lu bari muy tas lépp lu la di nit dikk ba nga def ci sa yaakaar rek day tas nga xam ne li ëpp ci li ngay am day nekk lu lay bett fexeel nga def lii boo ko defee de képp koo xam ne wax na la dina ko def te dina néew lool looy yaakaar muy tas muy secret bu am solo da ngay fexe nga bind lu fatiha aaye boo bind nga bind wallahu ala ma naqulu wakilun wallahu ala ma naqulu wakilun nga bind ko ba fatiha bi jeex nga bind ko 11 fois fukki kayit ak benn moom nga koy bind wallahu ala ma naqulu wakilun fatiha kullu aya nga bind ko fukki kayit ak benn boo noppee nga jël lii nga wut fukki guro ak benn yu xonq fukki guro ak benn yu weex nga def ko ci biir saafara si di ko sangoo gën kaa neew li nga koy sangoo na mat fukki fan ak benn lii de mbokk yi képp koo xam ne def nga ko képp ku la dik bu soobee yàlla dina la ko jox lépp loo yaakaar di nga ci jot incha allah muy secret boo xam ne ku am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te nga partage vidéo bi te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa kon secret bi lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf